ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. C'est la commune boo xam ne ñun ñun ñëpp toujours nii rek lay demee donc beaucoup de la mobilisation merci monsieur le maire merci Tata Mimi avec une forte délégation monsieur Ousmane Gaye Merci, c'est la commune de Thiomby qui est aujourd'hui à l'honneur et Kalambas à l'honneur, merci beaucoup. Je l'ai gagné fini là de messieurs. Oui, j'aperçois mon ami. Bismillah, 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 c'est la commune de Thiomby qui est à l'honneur, merci beaucoup. Ça c'est les règles demain. L'envoyé spécial du président de la République du Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Faye et Mimi. Tata Mimi, comme on a l'habitude de le dire, notre Mimi nationale. Applaudissez fort. Petit rire, notre petit. Petit le merci. Merci le Niré. Le pari de la mobilisation, c'est Thiomby. Niré de l'assassin, merci. Tata Mimi, Tata Mimi, comme on a l'habitude de le dire. tey Kër Alpha li nu fi indi mooy seet si Diatta Ndao mi nga xam ne suma jarbaat la suma wëllëre la bu yàgg moom engagement bi sama résumé na ko ku ànd ak man mu ànd ak yow ku àndul ak man mu xeex ak yow noonu la demee muy ku am taxawaay ku am conviction kon Diatta dañu fi jaaroon rek pour nuyu la seet la danañ fi dellu si waat ñëw ba ca kër ga seet la famille parce que yow suma diggante ak yow du affaire politique yàlla def nag Kër Alpha nekk fii dans la commune de Thiomby ma waroon aussi ñëw seet si monsieur le maire pour féliciter ko remercier ko waaye loolu nag bu ñeegee Xalabaas defe naa ne foofu lay gën a développé imam ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi dégg nañ ko bu baax yal na yàlla nangu ñaan yëpp ak soxna yi ngeen jaaleel ñu ki wàññile fii famille bi nga xam ne ñoo yor dëj bi
ñu ngi leen di jaale bu baax yal na yàlla xaare àjjana ki fi jóge kon jaata voilà loolu la woon xam naa dañuy dal di ànd macha allah parce que bu ñu ñëwee nag fii ci commune Thiomby moom mi ci moom la nuy dooree nuyu ay mbokkam nuyu ay xaritam ak i militant am nuyu suñu coordonnatrice bi toog voilà moom it et puis ñu dal di continuer kon xam naa ne waxtaan ba ñu ngi koy gën a approfondir bu ñu demee Xalambaas incha allah voilà jërëjëf nag. politique ku mu xulool ma xuloog yow ku ma la ma bàyyi ko loolu laay demee kon madame la présidente ñu ngi am kontaan de dalal si commune bu Thiomby en présence du coordonnateur Pastef de la commune de Thiomby di coordonner la liste de la liste Pastef ak suñu frère suñu xarit monsieur le maire de la commune de Thiomby foog naa tey bu ñëwee si mouvement présidentiel c'est grâce à moi ndax maa la ko indil loolu tamit mu nekk lu baax a baax tamit mu ngi jàpp si liggéey bi kon population bi xam naa dañuy jox madame la présidente mu sànni kaddu incha allah jëm Xalambaas te dañ gis ràkkul ñëpp nag ñu wote liste bi nga xam ne mooy la liste Pastef pour incha allah commune Thiomby Sénégal ñu gagné amee un député am 150 députés kon madame la présidente vous avez la parole maa ngi tudd nag. rek moom lañ ci soxla kon sans plus tarder ñu woo ki nga xam ne moom mooy Nabou Dieye moom mooy wax ci turu jigéen ñi liggéey ci marché monument kon Nabou Dieye ñoo ngi invité la fii nii nga ñëw wax ak jigéen ñi ci marché bi merci. ñu may ko loxo waay Nabou Dieye ñu may ko loxo waay. moo organisé suñu caravane bi moo yor suñu coordination bi def ci liggéey bu mucc ayib te kenn du ko dégg ci lenn su ma leen taxaw lu mu taxawoon yëpp am naa ne ñu ngi gën di jaajëfal ñu ngi gërëm aussi directeur de campagne Abdoulaye Diallo muy am ci taxawaay bu rafet wax dëgg pour encadrer candidat yi leen xelal leen orienté ci def liggéey bu am solo Abdoulaye Diallo ñu lay remercier waaye dinaa remercier tey sama mbokk ay yooyu bu ci bëri loxo taw yi ma ngi def liggéey ba léegi kenn gis ko ci lenn waaye bu ñu amee militant yëpp ak taxawaay bu am solo dinaa remercier aussi béy mu fi représenté PRP. dégguma leen di xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw